سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. man sarul fawzu bi daarayni doona فلا يفارق كتاب النور على من زاره الفوز في دارين دون فلا يفارق كتاب النور
asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare comme niñ ko daan defee at mu jot rek di sant yàlla bu baax ci du suñu borom dogalee ñu fekkewaat ko ren ji muy édition boo xam si ni rek bu ma jumlee defe naa ren mooy ñetteelu édition bi ñuy siyaare si Allo Dakar daayira Jaalibatul Maraaxib ñuy dajaloo at mu jot di def délégation di départ ci suñu siège Touba Xayra kër sëñ Bay Jaay Thiel at mu jot ñuy dikk di siyaare si xalifa général des Mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu doon loo xamante ne si ni bii lu jaadu la lu tedd la lu rafet la ndax mbooleem mbokk taalibe boo xamante ne si bii ak foo mën a nekk ci kaw suuf dana jaadu maanaam nga def daayira boo xamante ne si bii day dox jëm ci liggéeyu Serigne Touba bi rawatina ki fi toogal Serigne Touba rawatina ñun ñi nga xam ne ñun ñooy sëfër Allo Dakar yi ñuy nekk ci Touba ci dëkk bu tedd bi dëkk bu sell bi at mu jot ñuy ñëw di siyaare si Cheikh Mouhamadoul Mountakha ren ji doon at mi comme niñ ko daan defee at mu jot rek. ñu war koy feddlewaat noonee di ñaan suñu borom mu may ñu fekk ko déwén ak jàmm li des ci kàddu yi tey moom dama koy jox sama mbokkum taalibe bi Cheikh Mbodj mu àggaleel ñu ko. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa bi kalaami sudro xam al mu'minina ma xana alim barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mboolem ñuy seetaan fépp fuñ mën a nekk ci biir réew ak bitim réew di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm da am mbégte mu rëy tey ji nag ni ko jëwriñ waxee dañoo siyaar si woon Serigne Touba Serigne Mountakha doon ko jébbal suñu addiye ñun daayira Allo Dakar yi nga xam ne xeetu transport boobu jàpp nañ ni tawféex la ci réew mi yokkute la ci réew mi waaye bi ñu amee tawféex jooju nag dañ cee xalaat sëriñ bi ndax Sëriñ Tuubaa kat yaakaar naa ne lépp lu waaye di yëngu di ca gis njariñ boo des goro war ko caa bàyyi xel loolu nag moo ñu sóob ci lañu suñu Xaadim waxoon ni fexe leen a taxawal ab daayira di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ndax dëkk bi kat ñi fi nekk ñëpp di yëngu buñ tollee ci ñett nit jàpp ñeent danañ fexe ba seen wërsëg lañ cay jëlee ñu am luñ cay jox Serigne Touba di ko ci liggéeyal mu jox ñu ci misaal ni maçon yi ñi ngi taxawal daayira di liggéey Serigne Touba teer yi carreleur yi ba ci maire yi xëy sax di dem di wuti ay jën di ko jaay ak métier lu mu nirulu xeebu sax ñooñu am nañ jomi lañ cay foral lu mu néew ñu am ca luñ dencal Serigne Touba loolu nag ba ñu ko suñu Xaadim waxee mu nekk kàddu yu dëgg yoo xam ne dara mënu ko dindi ndax ku ne xam na ne secteur bi kat secteur bu yàlla barkeel la ndax bari na liggéey yu mu tane yu mu féete kaw kon loolu moo ñu yóbbu ci ñu taxawal daayira bi di ci liggéey Sëriñ Tuubaa Pape wax na ko yaakaar naa bii mooy ñetteel yoon ñu koy amal di ko jébbale yàlla nañ ko yàgg andi yàgg fee fekk sëriñ bi Sëriñ Mountakha mi nga xam ne sagu yoon wi la yërmandeem ju yaatu ji nga xam ne ñëpp la ko ëmbal saa bu ñu agsee rek dañuy gis ni boole nañu ci boppam dañu gis ni boole nañ ci njabootam loolu nag kon dañ ciy am mbégte jamono bu nekk kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér di sant nag mboolem waa daayira bi ñi ci bokk ñëpp bàyyiwuñ kenn ndax Pastef ak yitte ak taxawaay la ñuy wane saa su nekk dañuy jël exemple ci kàddu Sëriñ Xaadim mii day wax ni buñ demoon ba daayira bi kenn na ci des jàpp na ne moom lay doon te loolu am nañ ci ñu mat fukk ba lu ko ëpp kon am nañ yaakaar ni daayira bi am na avenir u dund ba adduna bi di tukki ndax liggéey bi ku ne xam ne day yokk waaye du deltu ginnaaw kon sant nañ waa daayira bi seen taxawaay waaye di soññ nag ñi nga xam ne amaguñ tawféexi bokk ci liggéey bi ñooñu ñu ngi leen di soññ ñoo xam ne mënuñu fee def lu gën a kawe liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon nañ ci bàyyi xel lii ñu yàlla yu wërsëgalee ñu jàpp ni dañ cee war a génne asakay liggéeyal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa moo war a moom lépp sax waaye ci ndimbalam li ñuy génne ku ne xam na ne li ñuy gagné ci secteur bi li ñuy génne matul ko sax asaka kon loolu yaakaar naa ni képp koy xalaat di jëfandikoo sam xel ci anam bu rafet sa xel war na laa jóor ci nga ñëw ci liggéey bi ànd kook ñun kon yéen ñi nga xam ne bokkugu leen bàyyiwuñ kenn beddiwuñ kenn dañoo woote liggéey bi Sëriñ Tuubaa boo xam ne bu ñu sañoon képp ku yëngu ci secteur bi ngay safoor di kok sóor ba ci sax clients yi koy jël sax ubbil nañ leen buntu xidmaal Sëriñ Tuubaa bii muy daayira Jaalibatul Maraaxib Allo Dakar kon yéen ñëpp ñu ngi leen di soññ di wax ni tamit ñi nga xam ne ñooy kilifay àddina yi muy ñi jiite nguur gi ba ci sax
secteur transport bi nga xam ne moo fi jiitu te ñu nangul leen seenu jiitu fi ndax loolu la yàlla dogal ñi ngi leen di bàyyiloo xel ci ñun ñi nga xam ne seen njaboot lañ ci seen njaboot lañ bokk ndax transport la mooy bu régulier bi ak bu irrégulier bi lépp terewul ci seenu njaboot lañ bokk. kon ñi ngi leen di bàyyiloo xel njaboot gi lu ngeen leen gën a mën a jàppalee wàññi jafe-jafe yi nga xam ne moom lañ leen di teg te xam ne seenu njaboot lañ rek ñi fiy ñëw de ñu am responsabilité lañ ku gis ñii taxaw xam ne ñu yiw lañ xam ne ñu bëgg lu baax lañ defuñu dara luy salteel dëgg la nag bépp de Sëñ Cheikh Fall Mbaor day wax ne peñab guro moom boo ko tasee bu ne da nga ci gis sànkar loolu mënul ñàkk ci bépp secteur waaye ku gis ñii taxaw xam ne ay responsable lañ ay nit kilifa lañ ñoo xam ne duñ def dara luy yàq ci wax ak ci jëf lañ kon war nañ ñoo mën a boole ci seen biir te itam secteur bi dafa am njariñ ndax ku ne xam na ni jëlee ab client këram dajul benn coono bu dul jóge ci buntu këram rek yéeg nga andi ko waat ba ci buntu këram mu wàccaat loolu ku ne xam ne tawféex la bagage am du réer daraam du yàqu du fatigué du am benn coono loolu ku ne xam ne tawféex la te bu dee ci jumaa ji day ñëw ba ci buntu jumaa ji léeg-léeg nit jëlee ko Dakar wala feneen ñëw ziar donc tax koo jóg du def lu man ñaari waxtu ci yoon wi ñëw agsi ziar delluwaat loolu ku ne xam ne tawféex la te ni autoroute à péage bi nekkee tawféex Sëñ Touba gëm naa ni alu Dakar yii ciy jaar di indi murid yi tawféex la tamit ci tawféex Sëñ Touba la kon nañ ko jàppee noonu te itam njariñ lu bëree bari lañ amal nag réew mi bi ñuy xayma léegi rek autoroute à péage bi rek liñ ciy jëfandikoo oto bu nekk boo ci jaaree aller retour di nga fay 11000 francs bu dee weer wi di nga fay 330 000 francs benn oto bu nekk loolu boo ko xaymaa ci at mi dafay nekk 3 millions 960 mille ci benn oto bu nekk at mu nekk di nga fay 3 millions 960 mille boo xaymaa ñetti téeméeri oto at mi dina nekk 1 milliard 188 millions 1 milliard 188 millions alu Dakar dinañ ko fay ci péage bi maanaam ñetti téeméeri oto yi danañ fay at mi loolu gasoil bi ñu sol 25000 ngay sol lu mu néew loolu boo ko xaymaa weer wu nekk alu Dakar bu nekk di nga sol 600000 francs weer wu nekk benn alu Dakar bu ne di nga sol 600000 francs gasoil loolu boo ko xaymaa ci at mi dafay nekk 7 millions 200 000 francs ci benn alu Dakar bu nekk weeru at mu nekk di nga fay 7 millions 200 000 francs loolu boo ko xaymaa ci at mi ndax par juróom benn fan la ñuy dem ci ayu bés gi loolu boo ko xaymaa ci weeru dafay nekk 24 fois yooyu boo xaymaa ñetti téeméer oto yi dafay nekk 21 milliards 600 millions 60 millions 21 milliards 60 millions la alu Dakar di sol gasoil bu leen di yóbbu aller ak retour kon loolu ku ne xam na ne secteur buy développé réew mi la tey jii bu fekkoon ne alu Dakar yi dox yëpp manqué nañ ci di solee benn station at mi danañ consommer ci carburant 21 milliards 60 millions loolu ku ne xam na ne kon yokkute lay doon kon secteur bi dafa nekk secteur te loolu xayma bu gën a néew la mooy 300 oto yi waaye ëpp na ko kon loolu xayma bu gën a néew la ci wane rek njariñ li nga xam ne secteur bi am na ko kon kenn kuy xalaat na nasaxal secteur bi ba leen di teg fitna di leen jàpp di téye seen oto yi da ngaa xamul ni secteur bi lii lay participer ci réew mi tey benn oto bu nekk mën ngaa jàpp ni ak kër la yor kër gi lu mu néew ne mën ngaa jàpp ni dina ci dundal lu mat juróomi nit jàpp juróom benn nit kon kenn xamul secteur bi li mu yor ci réew mi kon yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dogal ngeen yor dogali réew mi bàyyi leen xel secteur bi te xam ne dafa xës imposé wu ci réew mi ba noppi mënee su koo naax saayal li mën a am rek mooy fexe leen a organiser teg leen ci aw yoon lépp lu ñu war a fay ñu di ko fay yéen ñi yor garage bi nga xam ne garage yi régulier maanaam transport bi fi jiitu ngeen dawal yërmande ci seen rakk yi ci seen jarbaat yi ak ci seen mbokk yi ngeen xam ne bu ngeen leen tegee fitna mel na ne teg ngeen ko seen bopp ndax ku yebe fii ñeenti client war ca sol gasoil fay ca péage yaakaar ca lu mu dépassé boo ko daggalee yenn xeetu rosi yi mooy dafa mel ni journée boobu da nga koo xañ lépp coonab kese nga ko yóbbee boo demee sa kër jox sa njaboot dépasse ñu togg lekk ba suur nga tëdd nelaw te xalaatoo fitna bi nga tegoon ñi yor oto yi xamal ne sëg nite des na bu baax kon dawal leen yërmande te xam ne réew mi ñoo ko bokk ñun ñëpp ay julli lañ ñun ñëpp ay mbokk lañ ku ci sa mbokkum taalibe ñëwoon fekk la yorul dépasse yaakaar naa war nga ko mën a jox ngir mu dund kon bu demee wut noonu nag lu dul dañuy liggéey rek bëgg luñ tarale suñ bopp bëgg luñ tarale suñ njaboot boole ci nag di liggéeyal Sëñ Tuubaa comme ni ñu def tey yaakaar naa war nañoo mën a dawal tolérance ci ñun comme ñu koy lancer appel ci président de la république ba ci procureur yi ba ci commissaire yi nga xam ne ñoo ñu gën a jege ba ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy yabal sax ñuy ñëw ci ñun di jaxasoo ak ñun ba ci gendarme yi nekk ci péage bi yéen ñëpp ñu ngi leen bàyyiloo xel ci yërmande ji ngeen war a am ci seen i rak ci seen i mbokki dëkkandoo ci seen mbokk yi ngeen bokkal réew mi di Sénégal jëluñu gaal dem bitim réew sàcc ñu fenuñu defuñu lenn lu aram
li ñu def rek mooy liggéey ndax amuñu leneen lu dul lii kon war ngeen ñoo mën a jàppale te yàlla tax ak bokk giñ bokk réew mi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma.